الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal xaq te di leen baal xaq te di leen wax na mën a leen bu baax a baax a baax ñaan yàlla mu jàppale ñu defal ñu tawfiq ak taysir ci barkente bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa ñëw rek du wuyu wooteeb sunu borom subhanahu wa taala yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum di ñaan sunu borom mu defal ñu ci tawfiq ci barkente bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah cheikhana xam naa ne kon dañuy sataxlu rek si su'aal yi mbokk mi dafay laaj ni dafay gis ni bu nu waxee firawna ñu ni laxnatullahi alayhi wala abu jahlin ñu ni laxnatullahi alayhi ndax loolu dafa bokk si njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonent saa sallam moo daan def loolu buñ tuddee nit ñu mel noonu mu ni laxnatullahi alayhi wala borom xam-xam yi rek ñoo ko fi indi loolu la mbokk mi di laaj. macha allah cheikhana cheikh Baba Diaw barakallahu fiika xam naa ne ñaareelu laaj bi mbokk mi dafay laaj ñi feet gi ñu tuddee 31 décembre di feetug nasaraan yi ndax jullit bi moom am na sañ-sañ ci feet googu. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram xanaa rek ci question boobu waa ji laaj yonent bi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom nekkul ku dut ndaw koo xam ne kii dafa jottali li nga xam ne moom lañ ko jottali loo te du waxee bànneexu bakkanam wa ma yantiqu anil hawa yonent bi in attabiu illa ma yuha ilayya kon jëfinam dafa nuroog jëfinu alquran loo xam ne nii alquran jëfewu ko moom du jëfeetu ko noonu te alquran yaakaar naa ne seytaane rek la rëbbu ci alquran waaye su moyee seytaane amul benn sax benn jëmm boo xam ne bi bu ñu ràññee la boo xam ne bi alquran rëbb na ko alquran buy rëbb jëf lay rëbb day rëbb tooñkat yi wala muy rëbb jëf yu bon yi ala laanatullahi ala zalimina ci demee noonu jëf lay rëbb kon nag melokaan boo xam ne bi melokaan wu bon la yi jëf ju bon jooju la yàlla di rëbb bu ko defee nag mën ngaa wax ne nag su fekkee ne nit melokaan boobu rëbbum yàlla mën naa dem ci moom ndax li mu melokaan boobu waaye kantaaka nag nit firawna laanatullahi yàlla yonent bi musu ko wax abu lahab abu jahal ñum dund góor ak ñëpp amul kenn koo xam ne kii rëbb na leen rëbb ci kenn ndax yàlla rëbbu leen waaw donte nag yàlla moom dina alak aw xeet dina alak nit dina rëbb jëf ju ñaaw wala jëf ju bon waaye nit daal su fekkee ne am na jëmm ju mës a rëbb mooy seytaane te seytaane boobu dafa mooy jëmm iblis ji nga xam ne ñëpp nu mu tudd zurriyam bi yëpp ci lañ bokk ci kiyam bi kon dañuy wax ne sax kon dañuy wax ne rek kon moom bépp daanaka jëf ju ñaaw la rëbb mooy lépp loo xam ne li jëfi seytaane la nga xam ne iblis def na ko moom ak ay zurriyam pare na dañuy yàq suuf si yàq ñi nekk ci kaw suuf si loolu jëf ju bon la ñu ko defee jëf jooju nag ñu koy def ay seytaane lañ mu rëbb seytaane waaye daal kantaak rëbb nit moom dëgg yàlla nañu bàyyi borom xam-xam yi sax li ñuy wax ci lu bari ci yooyu dañ ne nit même bu bonee buñ defee ay ñaawteef yooyu kenn waru koo rëbb bu feeg mi ngi dund ndax xamul mujjam fa muy mujj
waaye su dee ci yéefar nag mën nañ koo rëbb am na ñu wax loolu waaye li gën a wér daal mooy buy dund ak buy dee bu dee yépp waroo koo rëbb ndax yow njortu rek nga am ci moom moo xam ci lu ñaaw la nekk wala ci lu rafet la nekk lu mu ci mënte doon ak njortu nga ci am jëfam ji nga xam ne mooy xolam ak mbiram sunu borom rek moo ko xam nañ ko bàyyee loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci xam. jërëjëf. waa jërëjëf. nasaraan yi fii ci sunum réew dañoo dëkk ak ñoom dëkkinu jiiraan nekk ay dëkkandoor di jëflante yéenante jàmm di doxalante jàmm ci sunu biir te sunu boroom jàngal ñu ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin. kon njëkk ak teraanga war nañ ko séq ak ñoom. yàlla ne daganal na ñu lekk seeni lekk su fekkee ne lekk ba lu lislaam xaraamal nekku ci xilla lakum waxee ko wa taamu alladina utul kitaab xillun lakum wa taamakum xillun lahum. donc kon seenum ñam dagan na ci ñun suñu ñam dagan na ci ñoom su fekkee ne li nga xam ne moom lañ ñu jox lu xaraam nekku ci. même su fekkee ne ñoom rey nañ rey boo xam ne bi bu yàpp bu dagal la lu mel ne xar ganaar bi demee noonu buñ ñu ko joxee ñun li ñu war mooy tudd yàlla rek daal di lekk ndax loolu dagan na ci ñun. bu ñu xool na ndax ñoom ba ñuy rey tuddoon nañ yàlla wala tudduñ yàlla yooyu yëpp amu ci. waaw yàlla daf ñoo wax nañ tudd yàlla daal di jëfandikoo ko. mi ngi mel ni comme ni ñu ko waxee fa kulu mimma amsakna alaykum wa zkuru ismallahi alayhi bi nga xamee ne am nañ lañuy rëbbal jox ñu ko bu dee bu ñëwee dañuy tudd yàlla rek lekk ko. chrétiens yi nag ak ñeneen ñi duñ ñoom am na ci ñoo xam ne ñii du ñëpp nag dañu am ay pexe ci yenn mbir yi yàlla leeral nañu ko na wadda alladina kafaru wa yaruddukum min baadi imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum alhaqu fa'fu wasfahu hatta ya'tiya allahu bi amri inna allaha ala kulli shay'in qadir wa aqimu ssalata wa atu zaka. kon su fekkee ne am na ñoo xam ne ñi ñoom dañoo jóg di def ay propagande ngir génn ñu suñu diine wala ngir di def ay mbir yoo xam ne yi def ñi xemmemloo seen diine pour ñu dem dugg sa bàyyi ci lu ñu nekk yàlla ne nañ def attention daal di dellu ci li nga xam ne moom la ñu sant taxawal julli joxe azaka jaamu yàlla waaye ñoom la ñu nekkee nag ñoom nañu oyofal te jéggale te seetaan leen ba ñu xëccoog ñoom ba ñu def benn irhab comme bu ñu nekkee di feet seen feet nangam ak nangam ñu naan xaraam dem di yàq feet yaag yooyu déedéet fa'fu wasfahu la yàlla wax ñu leen bàyyi ñu def seen feet nañ koy feete ñoom ñoo xam. bu ko defee nag ñoom bu leen neexee ñu bañ a ñëw ndokkeel ñu ci feetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndaxte ñoom xëy na reconnaître ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkkoon am na sax léegi ñu koy reconnaître gëmul ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatamul anbiyaa yi bu ko defee duñ ñëw duñu ndokkeel ndax gëmuñ ko bëgguñu ko. waaye ñun ni ñu gëmee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di feete bésam muy bésu mawlidam
noonu lañ gëmee Seydina Isa alayhi salaam noonu lañ gëmee Seydina Muusa alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feete na bésu Muusa bi mu ñëwee fekk yahudi di woor mu laaj leen ñu ne ko bés bii ci la yonent yàlla Muusa mu ci woon ci Firawna mun leen gënu leen maa yey ci Muusa kon feete na ko ci façon Isa alayhi salaam judduwaay bu géeme nekk koo xam da nga juddu ci ndey joo xam ne ji takkoon ko amul sayut ak góor yàlla def ci moom ruux mu génn nga nekk xale bu ndaw tudd daal di wax sa bés boobu yow Isa ne sama bés bii bésu jàmm la wassalaamu alayya yawma wulidtu sama bés bi bésu jàmm la ba pare moom mu nekk nabiyu bu ñu reconnaître pourquoi pas du ñu féete bésu Seydina Isa alayhi salaam comme ni ñuy féetee bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla wax ñu la nufarriqu bayna ahadin min rusuli kon koo xam ne ci bésam bésu jàmm la di bésu xéewal di yonent du sell bu baax bi nga xam ne doomu aadama yi biñ jaaxlee yowmal qiyaam yonent bu nekk buñ demee ñu gàntal ko wax seen sikk biñ demee ci Isa moom waxut sikk benn sikk ci moom ndax léppam set na ba pare yebal leen ci koo xam ne da leen di xettali muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee yonent bi la man la kon kooku war nañoo mën a féete bésam ci sunu façon boo xam ne bii dañ ciy jaamu sunu boroom comme ni ñuy féete bés Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci façon ba nga xam ne dañ ciy jaamu sunu boroom subhanahu wa taala. macha allahu cheikhana barakallahu fiik xam naa ne mbokk mi dafay laaj ni ndaw si nga xam si ni dafa ëmb waaye ëmb bi ci benn weer rek la am benn weer ñu daal koy fase ndax iddaam day dem ba mu am doom bu amee doom iddaam jeex wala ndaka lay def. waa jërëjëf ki nga xam ne dafa ëmb moom alxuraan dafa leeral iddaam xam nga ko xam ne ki dañ ko fase dafay idda ñetti qur'u ñetti xayd wala ñetti toxoru mu gisee ñetti yoon régal wala mu seet ñetti yoon moom lay idda ki nga xam ne ci këram dafa faatu mu idda ñeenti weer ak fukki fan ndax ki nga xam ne dañ koo fase dañoo am problème ba ñu suurante wala kenn suur sa morom ñu tàqali ko ba defee ni mu war a ñëwee rek lay ñëwee ñetti set yi am mu set pare ci dem sëy keneen bu dee koo xam ne kii jëkkëram dafa faatu nag moom xëy na ñoom ñaar doyaluñ waaye yàlla dogal na kee dem na bi mu demee soxna si nekk ak tiis ak njàqare boobu xaw a bloqué li nga xam ne moo war a génn di war a génn ci moom ba tax na mën na koo tardeel ab jamono ndax stress beegu demee noonu ba mu waral ñu wax ko mu idda ñeenti weer ak fukki fan dana fekk xelam dal dellusiwaat mu dalaat stress bi wàññeeku defee la bloqué woon mën a débloqué wu génn normal daa di set ko defee nag seen raxim yooyu bu setee nag ba set xam ne deret dootu mën a jaxasoo askan dootu jaxasoo ñu soog a mën a sëy ak keneen ñooñu mooy ñi nga xam ne ëmbuñu koo xam ne kii nag dafa ëmb ci ñaari catégorie yooyu day xaar ba ëmbam jeex wa ulaatul ahmaali ajalahunna ay yadaana xamlahunna kon képp koo xam ne kii dañ laa fase yaa ngeeg ëmb boobu noonu la nekk ca biir ka ca def su fekkee ne dangaa bëgg a jeexal sa idda ci ñetti weer wala ci fukki fan ak ci ñeenti weer ak fukki fan te ëmb baag fa boobaa mën ngaa mën a sëy ak keneen te boo sëy ak keneen bu boobaa la muy dugal ci sa biir mën naa jaxase deretu la fa nekkoon
ndax fii ak doom génnul ba pare ba deret génn ba jeex deret askan mën naa jaxasoo kon loolu moo tax képp koo xam ne ki da ngaa ëmb rek da ngay xaar ba sa ëmb génn sa deret set nga soog a mën a boo sa ëmb génnee rek idda bi jeex na nga xaar sa deret set nag insha allahu nga jéem a xool koo mën a seet ba ëmb bi jeexee sa deret set jeex na sa idda jeex na ëmb bi bu génnee rek sa idda jeex na nga xaar nag deret bi set booy mën a sëy nga soog a sëy ak keneen baax na ba tey mën ngaa sëy sax ci biir deret jooju waaye li gën rek nga bàyyi ba deret ji set baax na jërëjëf. macha allah xam naa ne laaj bi si topp mbokk mi dafay laaj ñi ndaw si nga xam si ni jëkkëram dafa dee mu war a iddatul wafaat ndax bis bi jëkkëram dee da ko say boole wala du ko sa boole. waaw jërëjëf sëriñ bi waaw ki nga xam ne jëkkëram dafa faatu ca saasa la idda ba commencé ca waxtu ba ci saasi avant ñuy suuli jëkkër ji faatu na yëg na faatu na rek na préparé commencé iddaam comme ci saasi lay iddawu nag kon bés boobu ci la bokk wax na jërëjëf. macha allahu ya cheikhana xam naa ne laaj bi si topp mbokk mi dafay laaj ñi ndaw si nga xam si ni jëkkëram dafa faatu mu dem ba am ñetti fan mi doog a jàpp idda xamu ko woon nag gannaaw ba dañ ko wax ni ko yow suur bi sa jëkkër faatu nga war a jàpp idda ndax ñetti fan yooyu xam si ni jàpp ko idda daf koy fay après wala nu mu koy def. barakallahu fiik macha allah waaw mbokk bi dafay laaj ñi ndax julli aslan maanaam cosaanam ñaari raka la woon bu fekkee loolu la woon ana lan moo ko yóbbu ci ñeenti raka wala ñetti raka ndax bu cosaanam nekkee ñaari raka jullit bi moom sañ ñaa jàpp sa loola di julli ñaari raka waaw jërëjëf sëriñ bi kooku nga xam ne jëkkëram dafa faatu te yëgu ko woon xamu ci woon dara su toogoon ba nga xam ne sax heure idda bi jeex na mooy dem na ba mu am juróomi weer mu soog koy yëg bu boobaa sax du idda ndax waxtu ba jeex na te kenn du ko fay idda duñ ko fay su fekkee ne yëguloo ko xamuloo ko kooku doo ko fay su fekkee ne yëg nga ko xam ko ba pare bañ a idda am nga bàkkaar waaye kenn du ko fay su fekkee ne nag yëguloo ko xamuloo ko ba am loola ci raw ba tey fa nga tolloog rek ngay continuer dem su matee ba mu faatoo ba mu mat ñeenti weer ak fukki fan da ngay dañ doonte sax dem na ba nga xam ne weer rekk sa des nga soog koy yëg weer boobu ngay idda daal di dindi pare nga ci dootoo ci dem ndax xekma bi tax ñu wax loolu daanaka taxaqaqa waaw yow mën naa xam ne comme dem nga ba yëg ko mooy na yow daanaka gëj ngaa nekk ak moom lu ëpp sax li ngay idda waaye nag kon da nga def xekma bi boole ko jaamu yàlla gi baaxal waaye nag nekkul loo xam ne lii dañ koy dabaatal wala ñu koy fay jërëjëf. macha allahu cheikhana waaw laaj bi si topp mbokk mi lay laaj lan mooy al bidaatu lan mooy bidaa ndax nee ne dafay dégg ñii naan bidaa bu rafet am na ñii naan bidaa bu rafet amul moom muy laaj luy bidaa. waaw jërëjëf sëriñ bi am na ci indi ay xadis yu ñu wax ne julli dañ ko wàcc woon mu nekk ñaari rakka bi nga xamee ne tukki am na nag ngi daal di yokk ñeenti yonent bee ko yokk def ñeenti ci yokk yeneen ñaari rakka ci julli teew gi ñu defee julli tukki gi ñu wàññi ko waaye loolu moom bokk ci loo xam ne man mën na dugg sama biir bopp bi wax dëgg yàlla julli daal yonent bi yàlla ko ko jox mu indi ko nam ko doon defee daal na sallu kama raaytumuni usalli noonu nañu xamee saxaaba yi di ko defee ba mu yegsi ci ñun ñuy wax nag naan
yëpp ñaari rakka la woon ba mu des timis ndax timis dafa nekk witre ci jullit bëccëg bi ndax tisbaar takkusaan timis moo nekk witre bi moo tax ñu def ko jullit ñetti rakka yeneen yi si des ñu yokk leen ñeenti suba bu ñu bàyyi ci ngay wax yoo xam ne yi mi ngi noonu daal al muhim alxuraan dañuy leeralal lu bari ci mbir yooyu ndax moom daanaka alxuraan bu ñu waxee moom bàyyiwul dara soo xoolee alxuraan ni mu teretee julle feeñal na ci waxtu yu ñuy julli feeñal na ci julli juróom yi feeñal na ci rakkaa yi nga xam ne sax dañ koy julli yëpp feeñal na ko ci alquran ndax boo seetloo alquran wax na ne baatu salawaat bi siixati jamaa juróomi yoon la wàcc ci alquran juróomi yoon la wàcc ci alquran salawaat ci boppam sax boo doon compté xaraf yi juróomi xaraf la juróomi julli yooyu am nag nga gis ne yàlla baatu aqimi salaa wala aqimu as-salaa bi siixatil amr wax na ko ci alquran 17 marra fukki yoon ak juróom ñaar loolu boo ko calculé moo lay jox nombre rakkaa yi nga xam ne mooy julli juróom yi dégg nga soo xoolee baatu sajada ci azmina yi nga xam ne moom la am ci biir alquran wàcc na ci lu tolloog 34 fois te boo xoolee 34 fois yooyu nga dugal ko ci rakka bu nekk nga def fa ñaari sujud day tolloog nombre rakka yi nga xam ne moom lañu war a julli ci bés bi muy rakkaay faratay loolu yëpp day tegtale ne julli yi nii ñu koy jullee noonu lañ ko xamee noonu la ko yàlla joxe yonent bi noonu la ko daan defee noonu la ko saxaaba yi daan defee noonu la yegsee si ñun amul fenn fu ma gisee ne ñu ne yonent bi julli na subaar ñaari rakka wala timis ñaari rakka wala gee ñaari rakka lu dul ko dafa nekk ci safar te loolu tim yàlla ko leeralaat may leen ko ci ñu wàññi seen julli wax ko ci biir alquran an taqsuru min as-salaa waaw bu fekkee ne yu mel noonu xew na kon yooyu dafa nekk loo xam ne daal ay wax yu bari la yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci waaye man li ma gën a doy daal mooy julli nii ñu ko gisee noonu la nekkee woon musul am benn changement ndax yonent bi amul lenn lu muy changer boppam du jóge suñu borom ñemewu ko sax wa ma ala rasul illa al balagh in attabi'u illa ma yuha ilayya kon kooku ñemewul di changer wa ma yantiqu anil hawa ñemewul di changer lenn loo xam ne sunu borom jox na ko mu koy changer kon nag julli nii lañ ko gisee nii lañ ko xamee te nii lañ ko jàngee saxaaba yi daan ko def yonent bi daan ko defee nii waaye dal ay ñaar moom ay mbir yiñ ci yokk la rek yoo xam ne moom yàlla xam. waa jërëjëf sëriñ bi waa bidaa de mooy dugal ci diine lu ci bokkut te loolu moom mënul rafet dafay ñaaw ndax diine kenn waru cee dugal lu ci bokkut ndax diine dafa mat sunu borom subhanahu wa taala wàcce na téere bi ma farratna fil kitaabi min shay wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila kon alquran lépp nga ci yonent bi ñëw leeralaat li nga xam ne moom la war a leeral nit ñi jëlee ko sunu borom subhanahu wa taala fa anzalna ilayka zikra litubayyana linnaasi ma nuzzila ilayhim waaye lépp rek sunu borom la koy jëlee leeral ko kon nag lépp loo xam ne ci lislaam la bokk ci diina lislaam la bokk loolu du bidaa
waaye lépp loo xam ne bokkul ci diina l'islam loolu mooy bidaa te mënul rafet sayyi alay doon kooku sunna sayyi alay doon waaye lépp loo xam ne lii nag lu rafet la bokk ci l'islam mais nag mën nañ koo bañ a jëfee na ko saxaaba yi doon jëfee wala na ko yonente bi doon jëfee waaye ci l'islam la bokk loolu sunna xasana la tudd sunna xasana kon bidaa moo am ak sunna xasana bidaa mooy luñ dugal ci l'islam te bokk ci lu ñaaw la sunna xasana mooy loo xam ne lii bokk na ci l'islam waaye nag mën nga koo jëfee li nga xam ne noonu yonent bi jëfewu ko woon noonu waaye wala boog saxaaba yi jëfewuñ ko woon noonu wala yu demee noonu waaye ci l'islam la bokk exemple tudd yàlla kenn du ko génn ci l'islam zikrullaha zikran kasira istixfar kenn du ko génn ci alquran ak sunna salaatu ala nabi kenn ñëmu ko génn ci alquran ak sunna léegi mbooloo toog nañ dajaloo def benn xalqa ñoom noonu nañ ko sentiré di tudd yàlla di zikar di julli ci yonent bi di wax laa ilaha illa allah di istigfaar léegi nag ñoom nee nañ ñeneen ñëw ne lii bidaa la ndax yonent bi daaw ko defee nii waaye léegi yonent bi daaw ko est-ce que yonent bi lu mu daawul defee nii rek duñ ko defee noonu yonent bi daawul sol pantalon jean ak ay costume ak yooyu donc kon ñun dañuy wax ne ñun ñuy sol suñu daraa yi ngand yeeg ak suñu caaya yeeg ak suñu jiin yeeg suñu costume yeeg yooyu kon loolu bidaa la ndax yonent bi daawul soloo noonu daaw ko defee noonu du noonu yonent bi jamonoom la am ñun ñu am suñu jamono yonent bi nag daf ñoo digal ñu dund dundam waaye bu dund jamonoom ndax jamonoom du suñu jamonoom jamono yi war gileem la woon ak war fas ñun suñu jamono yi war Mercedes la ak ay 4x4 kon ñun dañuy dund suñu jamono moom dund na jamonoom waaye nag nañ dundam mooy sunnaam mooy lépp loo xam ne lii lu bokk la ci l'islam nañ ko doxal bu baax waaye nag yonent bi moom xam xëy na amutoon yenn temps yi amu ko woon amutoon yenn jot yi koo xam ne kii da ngay jàngale da ngay jihaad ci yoonu yàlla yaag saxaaba yi da ngeen di jihaad ci yoonu yàlla ngay jàngale saxaaba yi di jihaad ci yoonu yàlla di jàng amuloo benn jot nu ngeen organiser pour taxawal l'islam bi pour dëgër ko tout le temps yeneen ci loolu parce que amoo jot toog naan da ngay def ay xalqa di zikar ak yu demee noonu ak yu demee noonu ñun nañ am nañ jot boobu ñëw nañ fekk nag yonent bi ak saxaaba yeeg ñooñu tracé nañ ñu lépp ba lépp normal nañ am nañ temps wu toog jaamoo yàlla ci temps bu bëri ak anam bu ñu ko mën a defee mais nag du génn alquran du génn sunna duñ fa nekk di wax yaa nangam wala nangam yaa allahu rek lañ fay wax wala astaghfirullah wala allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wala la ilaha illa allah wala yu demee noonu dara génn ci l'islam kon loolu yépp suñ ko defeewul na mu ko defee woon kooku sunna xasana la ndax génnul l'islam yeneen dafa wax ne man fi amrina hada ma laysa fihi ma laysa minhu fa huwa raddun man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun kon ku ci sos loo xam ne bokku ci la wax ku ci sos loo xam ne bokku ci dañ koy delloo waaye koo xam ne li nga ciy def ci la bokk loolu sunna la sunna xasana la kon bidaa daal mooy lu ñu yokk ci lislaam te bokk ci xaalis ñëw fekk am soow mu weex tàll nga ne soowkat ni mu amee valeur ak ni mu chéré te man damay màggal suñu borom di ko jaamu kon naa jàppoo soow bañ a jàppoo ndox loolu mooy bidaa loolu bidaa la ndax loolu bokk ci kooku bidaa la baaxut sayyi ala waaye nag fekk loo xam ne mi ngi ci biir lislaam mi ngi ci biir diina ji nga ne lii sunu bidaa la loolu du bidaa loolu sunna xasana la. Cheikh Ba Fall maa ngi jégalu de maa ngi guddal audio yi te maa ngi yàkkanti ba bëgg dee waaye su may xaabaabal du ma ko tey maa ngi jégalu bu baax xam naa nu ñu gën a kii rek eggaleeg suma gaa yi baax na jërëjëf. macha allah cheikhana barakallahu fiik waaw mbokk mi dafay laaj ñi waa ji nga xam si ni dafay yëngatu si wàllam ñaan di bind kam maas wala muy sunguf
waaye nee na seetlu na si moom du waxatu dëgg, day wax loo xam si ni daal safaan bala. ndax kooko bu ko mayee alal moom waa ji sañ ne koo jël wala déet? waa jërëjëf Cheikh Papal kooku moom ab bàkkaaram moom la concerné, ay fenam ak ay wala jëm ak ay titiyaam moom la concerné. su fekkee ne alal ji nga xam ne moom nga daganut nga jël ko, mooy alal ji la wóor na lii dañ koo siif, lii dañ koo sàcc, loolu daganut nga jël ko. waaye koo xam ne kii moom day fen ci liggéeyam kooku bàkkaaru boppam la. waaye alal ji ba la ko mayee yow ni mu ko amee dagan na, dala koo may ni mu ko amee dagan na. même su doon jaay sàngara nga xam ne kii da jaay sàngara, su yoon nekkul ci loolu bàkkaaram la diggante moom ak boromam. su la mayee alal ji yow dagan na ci yow ndax ni mu ko amee dagan na. moom ni mu ko amee moom moo daganut, waaye yow ni mu ko amee yow dagan na. kon nag loolu moom warulaa tee jël li nga xam ne moom mooy loolu mu la may, su fekkee ne aajo wa nga ko. jërëjëf. waaw ñaan ci sa làng ci waxtu bi nga xam ne yaa ngi sujjóot di ñaan am nañu ko bañ, waaye xanafiya yi ñoom nee nañ su fekkee ne mënuloo arab mën nga ñaan ci sa làng bi nga mënee jamono ji nga xam ne yaa ngi sujjóot. waaye nag nga yellu ko rek, comme sujjóot moom boo ci ñaan da ngay yellu, mën nga koo wax ci sa xel, mën nga koo wax ci sa làmmiñ daan ci kii bi nga ko mënee, ci làng bi nga ko mënee. ñooy am na yeneen fuqaha yoo xam ne moom bañ nañ ko. waaye jërëjëf. macha allah cheikhana barakallahu fiik. waaw mbokk mi dafay laaj ñi ndax ki nga xam si nii dafa bëgg a denc soxna, islam dina ko may mu dem si ab arraaf, ab seetkat, mu koy seetal ba xam soxna si seen wërsëg yi dëppoo na ak seen rab yi. ñaareel bi bu takkee soxna mu seetlu si boppam kat ay mbiram yëpp daa taxaw ba mu ko takkee léegi, ndax sariya dina ko may mu fase soxna soosu, wala mu jënd aw bay wala aw xar ba mu duggee si kër gi daal daraam doxatul, ndax islam dina ko may mu jaay xar moomu ngir loolu. loolu mooy laaj bi nga xam ne moo si topp. waaw jërëjëf sëriñ bi. waaw koo xam ne kii moom da ngaa bëgg a dugg ci dara, moo xam lu mu mënti doon, comme ni ñu koy yonent bi waxee rek, suñu bañee rëcc ci li ñuy dugg mën nañoo jëfandikoo ñaar, listixaar ak listishaara. al istixaara wala istishaara mooy listixaara seetlu ak laaj ay conseil ñi nga xam ne ñoo xam li nga bëgg a dugg ak lu mënti doon. su fekkee soxna la nga bëgg a dugg dafa sa listixaar, am na lu ko yonent bi jàngalee. soo ko mënul nga seet ku ko man mu defal la ko ci anam boo xam ne bi moom la ko sharia bëggee, bañ a defee ko ci anam bi nga xam ne dafay dugg ci beneen mbir boo xam ne bi xëy na day wuteeg sharia. waaye daal fekkee teg ko ci cadre sharia comme ni ñu ko yonent bi jàngalee, wala boog ni ko awliyaawullahi saalihiina yi jàngalee, ndax ñoom nit ñu baax ñu sell ñi ñoo fi nekkaloon yonent bi, ñoo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taxawal diineem. ñooñu nag ci ragal gi nga xam ne dañ koy ragal sunu borom subhaanahu wa taala ak topp gi nga xam dañ koy topp yàlla, yàlla da leen di xamal loo xam ne jànguñ ko wala xamuñ ko woon. wattaqullaha wa yuallimukumullah. su ko defee nag ñoom mën ngaa am si ñoom ñoo xam ne ñu am nañ façon wala fànn boo xam ne bi mën nañ cee listixaara ci anam boo xam ne day ànd ak tegu ci sharia, yàlla xamal leen ko. nga jéem a xool li ngay seet ci digganteeg sa soxna. su fekkee na yàlla def na biñ listixaaree yéen seeni mbir dëppoo na, nga jël. su fekkee ne tam gis nga ne buñ ko listixaaree nga gis ne yàlla wanalu ci ak kii wala ak jàppandal, nga seet leneen rek, ndax ñi fi nekk bëri nañ. kantaaka nag dugg ci soxna wala am lu mel ni bàyyi ma wala nàngam,
say mbir kale ñu ne loolu moo ko kale loolu moom xam naa ne moom boo gëmul yàlla rek mën na laa indil ay jafe-jafe waaye boo gëmee sunu borom subhanahu wa taala gëm ne moom rek moo la mën a xañ moom rek moo la mën a may moom rek moo la mën a xañ bu boobaa yaakaar naa ne da nga seetaat sa bopp muñaat gën a góorgóorluwaat gën a sellalaat gën a jaamaat sunu borom gën a góorgóorluwaat ba yàlla indi faraj ndax yàlla nag day nattu te moo yore ay mbiram nu ko neex la koy doxalee waaye daal gëm na soxna si moo tax nga ñàkk wala gëm na bàyyi ba bii moo tax nga ñàkk waaw man mas naa dégg lu mel noonu am na lu ma bëggoon a yar fii xaw man naat la xam lu mu manti lu mu doonati ñu ne ma day gental kër benn laa ci bëggoon a kii sax doon commencé nii waaye bañ ma waxee day gental kër rek far laa si ut lu bari nag indi ko dama ko fee indi ba ma jigi def maa xaw a sonal sax mosoo ko fiy jëlee te kiiwul daal dama leen wan na rek na leen yooyu nañ ko bàyyi di wax topp aada yooyu boo ko gëmee mu sonal la waaye boo ko gëmul nag yàlla defal la ci tawfiq ak faraj baax na jërëjëf. macha allah xam naa ni ñoo ngi si mujjanteelu mbir mi kii dafay laaj ñi ndax gerte asaka war nag si gerte ak ñoom pom ñoom banaana ak ñoom jën ndax yooyu moom dañ say génne asaka wala duñ sa génne asaka. waa jërëjëf sëriñ bi am nañu wax ci borom xam-xamee ne lépp loo xam ne lii rek mën nañ koo dundee mën koo garder rek dañ ciy génne asaka sunu borom wax ne anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard lépp loo xam ne lii rek mën ngeen koo fàggu mu mën leen a jëriñ te mën see jëriñ keneen ngeen joxe ci asaka ak lépp loo xam ne génne ngeen ko ci kaw suuf ci biir suuf si donc kon loolu duñ bàyyi lenn waaye nag lu mel ni ay fruits ak ay légumes nee nañ feesoon na dell Madina ak Makka waaye mosuñoo gis benn saxaaba boo xam ne génn na ci yooyu azaka ba tax na dañu jàpp ne yooyu kenn di ci génn azaka ku mel ni ay gerteeg yu demee noonu loolu tim ñoom wute nañ ci ku mel ni Malik ak Shafii yi ñoom d'accorduñ tax ñoom ñu génne ci lu mel ni gerte azaka boo demee ci Mawaahibul Jalil mazhabu Malik day wax lool nga dem ci xaasiyatu Suleymaan al jumal ala futuhaatil Wahhab Cheikh Nasir boobu tim mazhab Shafii la day wax ci yooyu waaye nag boo demee ci Xanafi ak ci Xanaabila yi ñoom moom lépp loo xam ne mën nañ koo peese rek di ko denc rek dañ ciy génne azaka bu defee ñoom mën nañoo génne azaka ci ay pomme ak ay légumes ak ay gerte ak yooyu yëpp daal loo xam ne daal mën nañ koo denc te du yàqu loo xam mën nañ koo denc te du yàqu ba pare di ko dundee man see jëriñu ñoom jàpp nañ ne mën nañ cee génne azaka waaye bu dee ay Maalik ak Shaafi ñoom am nañ problème ci wax jooju waaw baax na xam naa loolu danañ ko gën a yaatalaat incha allah ci benn waxtaan. macha allah Cheikh Baba Diaw jasakallahu xayran ahsanta akmalta barakallahu fiik xam naa ni dañuy yëkkati foofu jotaay bi incha allah ba yeneen i jamono di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu defal la tawfiq ak taysir tontu yi leer na lool waaye xam-xam tungam na ko waaye di jaajëfal mbokk yi nga xam si ni ñoo doon topp mbir mi waaye ñi nga xam si ni ñoo doon laaj yi macha allah ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax bu ko defee incha allah ñu jox leen dig daje altine bi ñu jëm bu ko defee képp koo xam si ni am nga sa laaj booy laaj rek macha allah numéro baa ngoog nga jox ma ko incha allah bu bis bi dellusee incha allah ñu laajal la ko sëriñ bi ñoo leen nuyu di leen siyaara bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah